Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV. mbokk yi am nañ mbégte ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Pastoor TV ak Guédiawaye Info maa ngi leen nuyu bu baax di am mbégte ak contentement bu rëy tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne mooy école de lutte Balla Gaye numéro 1 yal na ko yàlla xaree àjjana ñu fekk fi nag seen kosu muy Lamine Golo ku ne xam na ko Balla Gaye ku ne xam na ko xale yi ñu fekk ko fii ci écurie bi nar a waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom tamit ci làmbi Boy Niang Balla Gaye Papa Sow Siteu bëgg naa ñu dugg ci yooyu bëgg naa tam ñu dugg ci école bi ndax boobu ba léegi moo ngi fi wax dëgg yàlla yoren bi métti na wala méttiwul bëgg naa ñu dugg ci wax dëgg yàlla ak xale yi nga xamante ne ñoo fi ne dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog askanu Sénégal ñu dugg ci waxtaan bi Lamine maa ngi lay nuyu. waaw di siyaar yéen ñëpp di nuyu monde entier rawatina Guédiawaye ak waa école de lutte Balla Gaye bii ngeen ma fekk maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaanal ki waral lii muy Père Balla yàlla na ko suñu borom yërëm te xaaree ko àjjana di ak bépp bàyyi maa ngi ñaanal ñëpp daal di sant ñëpp di gërëm ñëpp. mais tey bu ñu doon laaj Lamine Golo kan mooy Lamine Golo. non Lamine nit la rek comme nit ñëpp rek moo xam ne xëy na dafa nekk ci école de lutte Balla Gaye xëy na Père Balla tette ma xëy na ba may xale ba léegi xaw ma fenn furul suuf école bi fi laa defee lépp fi laa jàngee bëre fi laa jóge dem équipe nationale ak yeneen yoo xam ne tey jii ba ni ma tekkee ngemb ba xëy tamit suñu borom def li gën tamit ma nekk fi entraîneur. yaakaar naa bi nga nekk ci écurie bi yàgg na lool. oui yàgg na waaw yàgg na maa ngi fi depuis 2005 presque non astafurlah waaye 2005 xaw ma 2004 daal. 2005 boobu ba léegi nga nekk fi. waaw boobu ba léegi maa ngi fi. fi nga fi nekk Père Balla moo la doon costé. waaw moo ñu yoroon di ñu kër en même temps Moussa Ndour maa ngi koy nuyu au passage nekk sa Espagne yoroon ni du ñu entraîné ñun ñëpp ñu doon ay ndaw ñu yeew di ñu yóbbu géej dine tout ça man ay Balla Gaye de les de Baye Mandiaye ñun ñëpp daal waaw ba xëy tamit yàlla def ko mu tukki oui bi mu tukkee nag xel yëpp nekk ci man ñu ne ma yow yaa fi nekk gérer ma gérer te boobu ba léegi maa ngi ciy sant bu baax daal. mais tey yor écurie métti na wala méttiwul. non méttiwul ndax tey jii jiite mbooloo ñëpp xam nañ ne tey neexul mais compréhension rek moo ciy am ak respect te loolu lépp mu ngi fi. mais temps yi passe dañu gis Sa Thiès nga xamante ne moo nekkoon école de Double Less mu ñëw fii ci école de lutte Balla Gaye ñu bari ne dafa bàyyi fële ñëw fii. waaw tey jii ñi xamul ñooy wax rek mais Sa Thiès fii la njëkk a takkee ngemb école de lutte Balla Gaye nit ñi ñoo xamul rek mais Sa Thiès fii la njëkk a xamee ni ñuy takkee ngemb ci école bi suuf si ba xëy na mu nekkoon Kër Massar di jóge foofu di dem di ñëw ba papaam xëy ñu ubbi école de lutte tamit te diggante yi dafa sori te benn la looloo taxoon mu nekk école de lutte Double Less mais tamit sunu borom moo xëy na mooy xool nit ku nekk yaay xool li nga xam ne moom la bëgg Sa Thiès mu ngi biir Guédiawaye teewul Kër Massar ay fansam la fa am ak ñu ko ay soppeem ak léppam mais xëy na ñëw jege magam da di lu gën quoi lu mu yéex a def la sax laay wax. yow yaakamti woon nga mu ñëw fii daal. non man Sané fii mu nekkoon fii ak mu nekk fële yëpp man awma ci woon problème ndax lépp lu ma warloog moom dama koy def fii ak fële yëpp ndax man dama daan jóge fii dem écurie lépp lu ma waroon def ak moom dama ko daan def ak moom su ñëwee fii tamit dañ naan liggéey bu continuer la rek du lu bees quoi du lu koo xam ne nii xam naa ko bu baax dañuy continuer sunu entraînement rek comme nañ daan def fee la ñuy ñëw fii mais fii xëy na am na leneen loo xam ne nii am na fii te amul fële. di Père Balla wàññeeku amul wéet goo leen wéet ci écurie bi. waaw tey jii waaw wéet nañ ndax mu ngi mel ni borom kër gu génn ci kër rek faaw kër ga wéet tuuti tey jii wéet nañ mais teew lépp dañ koy gérer rek ndax ñun ñoo fi nekk ñun ñëpp ay ndaw lañ ba jël suñuy xalaat ak suñu doole suñu lépp boole ko moo tax tey jii am na lu bari loo xam ne amul fee quoi. écurie bi tey booy xool ci làmb ndax mi nga avancé. waaw bu baax sant yàlla bu baax ndax daaw ñu ngi jénn ci 24 victoire lañ 24 victoire amul benn écurie bu Sénégal bu am 24 victoire école de lutte Balla Gaye rek ko ci am ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax. nag gis nga fi ay xale yu mën a teel làmb ëllëg. bari na champion yi fi nekk bari na fii su ma doon lim tey du ma fi jum tey lu mu bon mën naa laa liiral 10 ñëpp ñëwuñu rek mais ñii fi ne lu mu bon mën naa laa limal 10 yoo xam ne nii suñ ko gëmee rek ub làmb. bu ma limal ñaar ci ñooñu rek ñoo xam ni tey ëllëg mën nañoo teel làmb fu sore daal. non loolu jaru ko ndax tey ji soo yoree mbooloo doo fi nekk di lim ndax kenn xamul kan la ak kan mooy doon mais am na si ñoo xam ne ni am naa ci yaakaar xam nga ñun yaakaar rek lañ am mais suñu borom mooy dogal mais am naa ci yaakaar mais yàlla suñu borom mooy dogal tey jii doo lim ndax fii xale yi bari nañ te ñoom ñëpp si lii lañ am yaakaar tey jii soo ko limee fii rek après ñu dégg ko rek mën nañ ko gisee neneen te tey mën nga lim kii te fekk ko du ko doon kooku keneen lay doon.
léegi dañuy dugg si actualité làmb nga xam ni démb amoon na face à face si diggante Siteu Papa Sow ñu war a jëm le 6 novembre incha allah Jàmbaar production teg boobu combat naka nga gisee combat boobu Siteu Papa Sow. waa làmb mag ak xale la rek làmb mag ak xale la tey jii du ma ci mën a sori benn côté ndax xëy na xaw ma luñ liggéey xaw ma luñ préparé seen combat mais làmb mag ak xale la rek te tey jii mën naa ne que le meilleur gagne daal que le meilleur gagne nag laa ci mën a wax. mais espère nga war nga mën a xam ñoom ñaar parce que yàgg nga leen a suivre ci làmb. waaw ñoom ñaar ñëpp xam naa leen ku ci nekk li ngay bëre su dee as tuut 100% xaw ma ko ndax arène lañ bëre ma jot a seet ku ci nekk mën naa la wax ay faayam ak yëpp mais li mën a xamal làmb ju neex la mën na jeexee ci bëre mën na jeexee ci sax dóor mu daanu. mën na jeexee ci dóor mu daanu loolu nga gis. waaw man gis naa ci loolu. mais ñu bari ñu yaakaar ne làmb ci bëre lay jeexee. déggoo li ma la wax mën na jeexee ci bëre mais man am naa yaakaar ne ci dóor mu daanu sax lay gën a gaaw mooy gën lay am. Papa Sow démb dama dégg mu ni dafay attaqué ndax attaqué war na ko moom mu nekk mag. waaw parce que ndaama la combat rapproché boobu moo ko arrangé moom fu Siteu taxaw ma fekk la fa loolu la war a indi mais Siteu tamit bu mu taxaw na déplacé wu ndax moom combat distance moo ko arrangé bàyyi benn loxo bi gauche bi dem téye droite bi Papa Sow it mën na ko attaqué mais am na nu muy jëree ko Siteu yor na benn crochet long boo xam ne nii su ko Papa Sow jëlee day daanu ndax dóor na ko Sa Thiès dóor na ko Gouye Gui te ñooñu dañoo résistant lu mu bon résister nañ parce que seen taille mais Papa su jëlee coup boobu li daloon Zoss gëm naa ne mën na koo dal na si bàyyi xel rek. mais moom ak taille bi du ko indil problème moom Papa Sow. non xëy na te Papa Sow yàgg a bëre la xam na ni muy aborder combat bi yàgg naa bëre ak ay njool te yaakaar naa ne écurie ba mu nekk Jàmbaar production ñoom ñëpp maa leen nuyu au passage ñàkkul ne xëy na am na fa ay partenaires yu toll ni Siteu wala ñu ko sut wala ñu tolloog moom ndax ñoom góor a soog ñu ngi fa ñoom ñëpp kenn gàttu ci macha allah. ñun ñaar gis nga seen état de forme. non gisuma ko nag wax dëgg yàlla gisuma ko gis naa seen quelques séances d'entraînement rek te loolu moom duma ci basé wu quoi. Siteu lan moo ko war ci combat bi. mooy na ñëw wane ni bëre rek bëre moom bëre dóor la rek na ñëw wane fulla ak fayda rek papa moo ko mag fuuf te xam naa li muy def bëgg na ko te wane na si fulla ak fayda moom it na ñëw xam ne xale la rek tamit wane fulla ak fayda rek pour que le meilleur gagne. Papa Sow depuis 2013 la gëj a am victoire yaakaar naa ne toog na 9 ans xaw ma 10 ans amul victoire ndax loolu du ko indil pression. non loolu du dara làmb moom loolu du ci problème moom sunu borom mooy dogal quoi xëy na yàlla moo xam li tax mu teg ko loolu su dee da koy teggal ci combat bi rek kenn mënu ci dara da koy teggal. léegi dañu dégg ñoom seen batteur bi nga xamante ne moo indi woon coow li temps yële seen combat bi passé. léegi Siteu ni ko dafay dugg moo may tëggal bu ma tëggalul du ma bëri. waaw loolu du ma mën a sori ndax loolu du sama domaine tey jii loolu ñoom lañ waxante foofu ak lañ waxante démb gaa signature bi seetaanuma ko sax damaa dégg loolu rek te fii laa ko yëgee sax mais loolu du sama domaine quoi mënu ma see sori loolu domaine yi ñoomi neen la ak waa CNG quoi. léegi balaa ñu ci Balla Gaye Boy Niang dañu gis keroog semaine bële passé Bira Sène ak ñi mu àndal waa CNG ñu teg ci làmb lu am loo xamante ne ñu bari rafetlu wuñ ko muy làmb dafa war a commencer 16h jeex 19h maanaam premier combat 16h30 la war a commencer ndax loolu bokk nga si ñu koy rafet. non loolu baaxul ndax tey mooy li ma def côté supporter la ñu wax ndax léeg-léeg mbër dina ñëw bay waajal te ay supporter am dugg seeguñ si stade bi loolu day ray làmb beneen bis des ñu ngi naan tey biteel du dugg si digg géew mais ñu ngi gën a sonal mbër yi ndax yàggaay bañ doon def si biir géew bi yaa ngi gis mbëri léegi dañuy préparé wu sa biti toog sa buntu ba di defaru lu mat 15 minutes ba pare doo ko ñëw dugg bëre tey mënoon nañoo bàyyi lañ doon wax rek tey ji limité woon biteel yi ne 5 biteel lañ leen may nañ leen temps 5 minutes pour mu gaaw quoi mais quant à li ñuy def nii am na yu bari yoo xam gis naa ko mais doxalul làmb. mais 5 minutes bi ñu bari arrangé wu leen. non xam nga ñaari ponkal yu taxaw ci biir géew di bëre loolu arrangé wu leen quoi. non mbëri ndaw yi lañ wax loolu ne 5 minutes dañ ne la 5 minutes ngay bëre prolongation 3 minutes bërewaat 5 minutes prolongation 3 minutes su jeexee mu jeex 10-10 la mbëri mag yi lañ wax 10-10 mais mbëri ndaw yi 5-5 lañ leen may 5 yi ne bu soo bëree 5 minutes su jeexee jël amul da ngay noppal 3 minutes su 3 minutes jeexee ngeen ñëwaat bërewaat 5 minutes su 5 minutes yooyu jeexul ñu mayaat leen pour 3 minutes su 3 minutes yooyu jeexul match nul wala ñu xool ku ci ëpp avertissement mbëri mag yi lañ ne 10 minutes dañ lay may soo leen ko bëree grand combat yi soo bëree 10 minutes dara amul ñu may leen 5 minutes récupération pare bëriwaat 10 minutes su dara amul ñu mayaat leen 5 minutes prolongation su dara amul ñu joxe verdict. ci mois yi passé am nañ affiche yu bari yoo xamante ne taxawal nañ ko ndax gis nga loolu mën na yóbbu làmb fu sori. waaw làmb ñun loolu rek lañ am ndax Sénégal wax dëgg yàlla ñu ngi tàmbalee gis seen bopp waaw làmb affiche yu neex am na moom wax dëgg yàlla dañuy ñaan suñu borom yeggale koog jàmm rek ak salaam. Balla Gaye Boy Niang. waaw yàlla nañ si yàgg ak jàmm rek te suñu borom defal ñu ndam wax ji bari na lépp bari na mais su pund bu wëree rek bu jeexee ba jeex
Balla Gaye ak Boy Niang ñooy des si digg géew ñun ñëpp ñaari côté yëpp la. non aw ma lu may wax man su may wax sama camp laay wax aw ma ci beneen camp bi lu may wax man li ñu concerne ak li ñu ñor mooy si liggéey bi ñu nekk ñun ci lañ nekk ñoom la ñuy liggéey ak la ñuy def ñoom la concerne ndax ñoom fanaanatuñu yendatuñu. ah fi mu ne da ngeen am combat de. non yaa ngeen laal xale bu ndaw. non bul dugg foofu ñun bés bu ne bëri nañ ko ku bëreeg Yaxya Joob Yékini bëreeg Modou Lo bëreeg Baboy bëreeg Tyson bëreeg Tapha Tine bis doot la dépassé ñun bis du amuñ ci pression quoi dañ ko jàppee comme làmb yëpp mais bii dinañ ci yokk loo xam ne ni xëy na faaw ñu yokk parce que xëy na làmb ji moo ko laaj. ñu gis Boy Niang comportement bu keroog ci kanamu Balla Gaye loolu nan nga ko jàngatee. waaw mooy li ma la wax rek loolu xëy na waa Pikine ñoo ko sos rek ñoo ko teg dugal si bopp bi loo xam ne ni mooy ñëwal yuuxu Balla Gaye kaay def yi mais loolu du làmb ji loolu du làmb ji fexee na li mu wax rek moom na ñëw na ko jëfee rek. plus souvent dañuy wax ne plus souvent Balla moo ko daan def presque ay magam tey booy bi ñoo def. non loolu du def dara psychologie ndax Balla Gaye su ko neexoon mu ñëw foofu ak na mu daan ñëwee Balla Gaye pour mu ñëw na mu daan ñëwee déranger wu ko sax ndax ngëm-ngëm boobu ak lépp mu ngi fi ba léegi mais nit ku nekk da nga am ay kilifa xëy na ay kilifa ñoo ko jël woo ko maa ngi nuyu Aziz au passage tey ji ay Aziz ay Masata ñëpp tey ji dafa am ay Père Diaw ñoom ñëpp woo nañ ko làmb ji moo laajul loolu tey ji man lii ma ciy def sax tey ji mën naa ne yaa ngi dégg Père Diaw nee na ñun dañ ko waroon di jàppoo yàlla baax na rek ba bis ba yéen yàlla baax na rek laa waroon di dëkkee ak yéen ba bis ba. mais ñu gis détermination bi nga xam ne am na ci Balla retour école bi encore dina mobiliser waat loolu lan la def ci yéen. non lamb ji moo laaj loolu def na ko contre Gris Bordeaux loolu lépp pour lu neex ay fansam ak lu waa neex waa Géejawaay la du question dara de waa Géejawaay ñoo ne gisatuñu Balla tey ji ñun 8 kilos bi ñu doon entraîné neexatuñu Balla pour wan leen ni man maa ngi ci ba léegi fa ma nekkoon laa nekk ba léegi falee may ñëw di def ñuy gis moo tax chaque jour lépp lu ñuy def su 5 heures jotee mu ñëw ci écrit bi entraîné. ñu xam ne ko ak ni mel Pikine fa nga dëkkee am na ñoo fa nga dëkkee te Géejawaay daanaka mooy sa lépp loolu sur le plan psychologique am na def ci en tant que Balla Gaye. non tey jii Pikine mën naa ne su ma doon wax dama naan néeg laa fa am mais sama kër Géejawaay la ne tey jii Pikine su ma doon wax dama naan néeg laa fa am ndax guddi day jotee nga dem tëdd sa néeg rek soo yeewoo damay sëlmu rek du ma fa ndékkee sax Géejawaay laay ndékkee. tey actuellement ngeen toll état d'avancement combat bi ñu ngi ci di ñaan yàlla sunu borom jàppale ñu kàttanal ñu bañ a am benn rëq-rëq wala benn ndog-ndog ba la première incha allahu rabbi si 19h30 wala 19h45 arbitre bi yëkkati sunu loxo ñu dox nank dugg seeg trophée bi Géejawaay. combat bi fa lañ koy waajalee Europe wala. combat bi fan lañ koy waajee fu dul fii du yàlla ñu gis fii ba foofu boo bëlee. combat bu desagul mais des na 2 mois. combat bu desagul 2 mois combat ba Boy Niang jarul dem fii ak Tëngéej sax wax naa ko keroog sa stade ba lamb la comme yëpp Gris Bordeaux moo gën a waaye coriace sa fii lañ ko liggéeyee. Gris Bordeaux ak Boy Niang bokkuñ. déggoo ma la ñaata combat lañ liggéeyee fii entraîné ko Balla Gaye lu su déggee daali Sénégal gii la ko déggee fekk Europe lu munta ñàkk rek mais combat boobu mu ngi jóge si préparation moo Gris Bordeaux am na tey jii mën naa ne amoon nañ lu mu bon 80% dañuy continuer rek nekk si liggéey bi rek pour am 100% rek loolu du problème te ñu ngi si incha allahu rabbi déggoo li ma la le premier Boy Niang dañu gën a pare ci dara ci lépp nag. mais dañu dégg Cheikh Niang di mag ci Boy Niang mu ne Balla Gaye daan na leen bu yàgg yow la njëkk a daan sax. non Cheikh non kooku du ma ko tontu ndax man du ma wax ak ay comédien quoi Cheikh Niang tey jii man soo ay cadre defet ak ay yooyu mooy loolu xëy na man yàlla def nañ def ma dara si làmb nag ku teel a bàyyi bëre laa mais moom tey jii ku doon lim palmarès am tey doo fi jóg tey mbëri ngay dégg fii yëpp tuuti yëpp sax daan nañ dama koy nuyu au passage rek naan ko sama grand la sama kilifa la du ma fi nekk di tontonteeg moom quoi. yow koy tontu nga non dama ci wax non dama masal rek tey jii su ma fi nekkoon di lim palmarès kon du baax laa la wax mais aw ma jotu di ko tontu ndax sama grand la ñoom ñëpp laa la wax ba ci père de Gaulle ak ñoom ñëpp cër laa leen jox kee sama papa la ñii ay mag lañ yoo xam ne xëy na dañuy nekk si tey jii Sénégal dafa neex ndax internet bi suñ la fàttee rek faaw nga dugg di wax loo xam ne pour reetaanlu pour nit ñi di la dégg ñooñu foofu lañ toll man tollu ma foofu. mais seen kagul bi dañ koy indi. c'est déggoo wala kagul bi déggoo wala ak lu mënti xew. Balla Gaye nan la ko indi. wa day ñëw loolu kenn da ko waxati. day ñëw gars yi bëgguñu ko de. non mën na ñëwee anam bu ne mën na ñëw anam bu ne ah yéen sax ñu bàyyi leen kooku bàyyi leen kooku mu ngi ñëw di taxaw di def li muy def ak yooyu yëpp te kenn mënul ci moom dara day ñëw bu fekk nga ko fi léegi daja nga ak moom ba génn na dem waaw kooku day ñëw. combat bi dañ ko teg sur le plan mystique wala sur le plan physique. yow Balla Gaye de li muy daj ñii nga may waxi ay sur le plan mystique ñaan fi lañ ko fekk mais ki yor premier choix bi ki yor kiy dogal mooy sunu borom ñun dañuy sabablu rek mais yàlla pare na bu yàgg sunu borom xam na kii am ndam dañuy ñaan rek yàlla nañ sunu borom may ndam loolu ñun dañuy sabablu rek mais Balla Gaye ngi yeewu di xëy dem musculation fii 5 heures jot mu ñëw fii su toogee ba minuit 1 heure du matin lay dem diin 1 heure lay dem diin 1 heure du matin ñu tëdd nelaw mu dem diin su demee si la ñëwee su ñëwee si lay tëdd nelawaat
balaa ñu faa jóge 2 heures du matin la fay jóge su ñëwee tëdd nelaw ba 10 heures mu demaat salle kooku su ko tegoon si gàllaaj du def loolu lépp mu ngi daj ay coono yu metti te su làmb jaa di ngeen xam ne su simmee ko di ngeen xam ne kii daj na coono Balla Gaye 2005 wala 2006 mooy ñëwaat ci làmb ji soxlawuñu volume soxlawuñu dara muscle fere ndax doole ji mu ngi ci yax bi ba léegi dara jógoo fa. man kay li ma jaaxal mooy am na fi 6 victoire daan na fi ndaanaan yu bari ku ci mel ni les deux Sa Kajoor ay kon yow bari ay ndaanaan daan na xoolal déglu ma tey jii su la neexee nga lim Balla Gaye tey Boy Niang ñi mu daan Guédiawaye est-ce que am na nombre boobu la Balla Gaye daan Pikine waaw mais xoolal dayo tey ñi mu daan xam nga Boy Niang dafa jël tey ji ay mbër yoo ay combat yoo xam man du ma mbër ay ñoo xam ne boole leen fi palmarès am biir Guédiawaye te amul njariñ da ngay xool ñu nekk actualité ñi tëj lamb la Balla Gaye daan biir Pikine ñu tëwoon mais ñoom toj nañ lamb ay les deux waxuma cadre les deux de les deux kenn waxuma ko ci dama ne la dafa jël ñoo xam ne nii po ay mbiis ñooñu nga xam ne nii bañ bàyyi ba mu bëree la bàyyi bëre ñoom duñ ay mbër ñu tax ñu naan Guédiawaye jeexal na ko loolu du foofu Balla Gaye ñi mu daan Pikine Boy Niang daanu leen Guédiawaye Balla Gaye ay ténor la daan Pikine te lim ndam yi mu am fii biir Guédiawaye Boy Niang di ko ndamoo moom la Balla Gaye am Pikine mais ndamoo ko parce que Balla Gaye ndam yooyu mu am Pikine jomm ko te dul extraordinaire si moom. kontaan naa si yow. ñoo fa am. looy wax waa Guédiawaye info ak waa Castor TV yi nga xamante ñoo la seet si di nuyu ñëpp di nuyu ceebu borom Guédiawaye nga xam ni moom la fi yàlla teg fi mu ne nii mu ngi nii di ko nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm ceebu kaay ceeboo ngi nii ñu ngi koy sant bu gërëm mooy borom Guédiawaye di gërëm ñëpp di sant ñëpp te daan waa Guédiawaye nañ préparé rek nga xam ne le premier genn bu ko supporter yi soxla ak entraîneur bi mbër mi soxla na ko fukk nañ ko dooleel jàppale ko ku mën a ñaan ku mën a ñëw supporter te xam ne incha allahu rabbi sunu borom dinañu may ndam maa ngi nuyuwaat ñëpp encore une fois di santaat di gërëm képp kuy ñaan rek pour Balla Gaye may am ndam rek maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla wéral sa taxawaay may la kattan ba jour ba sunu borom may ñu ndam di nuyu ñëpp di nuyu en part personnel sama yaay sama sëriñ ndax mooy sama sëriñ maa ngi koy nuyu bu baax a baax te naan ko yaay dee ma gën di ñaanal rek bul tàyyeel ndax sa doom soxla na ñaan te maa ngi ci yoon bi dee ma ñaanal di gërëm sama soxna di gërëm sama doom yi ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax di gërëm samay mag samay rak ak sama famille waaw maa ngi gërëm ñëpp bu baax a baax ak di gërëm ñi si ruq bi. ñu ko daan ci boobu bu baax a baax Lamine Golo lañ amoon tey ci invité dañ koy gërëm bu baax a baax ci li ñu maye émission bi di ko sant bu baax a baax di ko gërëm ci li ñu maye émission bi wax dëgg yàlla nit la koo xam nit ku baax la amul benn problème wax dëgg yàlla yàgg nañ ko fekk fi muy entraîné xale yi wax dëgg yàlla di ko ziar bu baax a baax a baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp beneen incha allah jaa ngeen jëf. ok. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Castor TV Castor TV lu ngeen dugg dafay baax Castor TV